benn ci xeetu ñàkk xam bi gën a doy waar mooy lajj ci tàggat xam-xam. ñoo ngi gis loolu lépp di am léegi fàttaleen ñeneen ñi. ñun nag am na ay nit yu jeexal seen jàng ci daara yu kawe ci diine. moo ne de jëfewuñu ak seeni xam-xam. nan lañ ko xamee? ci seeni wax di réeral nit ñi, ci seeni jëf niroowuñu ak seeni xam-xam. yàllaa ngi xarab boroom xam-xam yu dëng yi. ñooñu xam dëgg waaye duñ jëfee li ñuy digle. yàllaa ngi wax ci saar wii di albaqara aaya 49. atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. mooy tekki ni lu tax ngeen di digal ñeneen ñi lu baax waaye ngeen di ko fàtte ngir seen bopp bu ngeen nekkee di tari tawra. xanaa doo leen xalaat? subhanallah. kon yenn boroom xam-xam yu jubul yi aaya bi artu la ci nitu téere yi, ci yawut yi. ñooñu tawraat wàcc ci ñoom waaye ñoo ngi jëfee ni ay mbaam yu gàddu téere yu bari waaye duñ ci jëriñu. ci anam boobu tamit la demee ak boroom xam-xam yi. ci njàngaleem, ci seen waxtaan ñoo ngi xiir nit ñi ci def lu baax waaye ñoom de jëfewuñu li ñuy digle. noonu nag la yàlla waxee afala taaqiluun. xanaa doo leen xalaat? dee leen jëfandikoo seen xel. xanaa doo leen xalaat? lii xeetu ñàkk xam la. sooy jàng diine ñoo ngi fekkee ay jàng yu bari. jàng suba, jàng ngoon, weeru lëmb ay jàng. waaye ndax ñoo ngi koy jëfee?